neen rek da ngaa wàcc. wàcc naa. dëkk bi léegi daa dëgër de. ci ñun ñi liggéey la gën a dëgër sax dëgër këcc la def. waaye yow loo liggéey sax. réparer clim. ana mosoon da ngaa bàyyi. yàgg na maçon kat amul dugg néeg. te réparer clim da ngay dugg néeg. laa ilaaha illa jéeg jee ñeme cuuraay. tey kay dugg naa néeg boo xamante ne. saxaar si maanaam comme xatax bu tàkk. sël may lambatu ma dugg di lambatu xam nga lu ma xamal ne àgg naa ci lal ba. damaa daj yi ñu wékk ci bopp lal bi. kasang ma ne àgg naa nag. laa illa néeg bi naan mël ma naan ma boo léegi bu yàqoo naa la woo ma ne ko yow si jëkkër bu yore asma léegi mu dee man kay du ma ñëwaat. laa illa man néeg yi man néeg yi du ma fi ñëwaat de. Jóob ba jéeg gi. man kay nee naa man kay jéeg gi man dama ci bëgg sonn man. jeex tey ni ma sonn. yow tey gis naa nga taxaw si buntu hôpital loolu fa def. gis nga rang. te li ma may chance kat maanaam damaa bokkoon ca rangu jéeg ja waaye bu ma nekkoon ca rangu góor ñi fa laay fanaan. laa illa. yow loolu daal. damay wokkatu rek bu ma toogee ci jéeg gi di wokkatu rek xaas mel ne mbëtt wokkatu rek. kon di yow da ngaa ndoxum siti. ndoxum siti laa ko tegoon waaye bi ma demee nag ba dugg. docteur bi am lu ma takkal fii pompe ko xool ko nee na ma dara dëll la ma ne ko man damay wokkatu maanaam bu ma toogee ci jéeg gi wala ma tëdd guddi damay wokkatu rek mu ne ma dara dëll la sa caleçon bee tilim waaye wax na dëgg de ba ma ñibbee ba fóot ko am naa jàmm de te leer na ma ne loolu nag mi ngi dal ñu bëri ñu ngi faj ndoxum siti ndekete li ñu sol moo tilim waaye bu ma daan toog ci jéeg gi da ngay gis may wokkatu rek xaas mel ne mbëtt. Jóob bàyyi jéeg gi. man kay ba ma génnee laa bàyyi jéeg gi romb leen nag ñu naan mais yaa ñu bañoo demee ma ne leen man dama yor bayre bukki laa yor de. dawal gaaw YouTube nga bind Jóob normal 1 arobase JOOP normal 1 nga abonné aimé parce que yow loo ñàkk jéeg jee la ko xañ. ni nga bëggee cere nga jënd woon rek doon jënd ni nga bëggee cere. damay waxtu àggalu ko moom dama lay nettali dama xam lu ma tax a guddee. jéeg jee doon xeex jéeg ji daal xam nga fukk day bale fukk di tonni. ñoom seeni mbir noonu lay doxee. waaye jéeg ji doon tonni nag fukk yi doon tonni nag ñoo lànk ne tey ñooy bale ndax suuf si daa tàng ñu jàppante xeex ba jolli dañoo xeex ba sonn ma nekk seen biir xol naan nii naan kenn ku ne ma ne la kat yu ne la jëmal ne jëmal ne di tàqale di xajale ba daal dafa ma sonn. yow boo waxee ba àgg dugaloo si jéeg ji ngay wax du am xorom. coupé na. su mbuus bëri na de kon li ab téléphone la. ab téléphone la Mame Mor Diap bëgg Bamba moo ma ko jox ma ne ko teraanga kenn du ma ko jox ma koy sàggane moo waral juróom-ñaari mbuus yi dafa baax de mekk na see bu nekk Mbàkke sab xarit léeg-léeg maa bëgg nga defal ma ci ay faatiha ndax mu yàgg ak man léemul ma ko di ko baax teel a xëy guddee wàcc yaa yoon moom li mu liggéeyam baax na mekk na see lay def ku baax ko mekk na see bu mag la mi ngi Mbàkke gii jàkkaarloog jumaay Mame Mor Diarra yoonam nekkul ci kenn teel a xëy guddee wàcc yor ay gone yu bëri di leen jàngal métier àllarba seexu sëriñ fi maanaam ñëpp place am la ñu dajee di entretien moom kay amul fu la fayda te boo demee ak maanaam fi ne boo demee ca place Mame Mor Dieng man li ma gën a neex mooy doo dégg saagaw ndey doo gis kuñ dóor ab kale man nee naa ko wóor ni yàlla naa ko yow mii li ngay def am na solo yor ay gone yu bëri di leen jàngal métier. bu ñëpp meloon ni moom Sénégal dox de kooku Sénégal dox bëggut kenn taxawaan ku ci bëgg a jub mu dimbale nga. waaw kooku de war naa faa yóbbu sama oto bi moom. ku nekk war na faa yóbbu sa oto mécanicien bu mag la. kii ren suñ tool yi metti na dara amu ko tool yi daal amul dara dafa booye de waa kii di Jóob waaw man de looy def nii. ñax mii laa bëgg a dégager. def ko benn jal taal ko ndax xam naa ne yooyu yi ñëw ci kër gi lii moo ko waral. tey de ma wax de yàlla jàmbaar nga man de damaa romb jéeg di kër Baye Cheikh Ndiaye pour man sax da ngaa siburu. dara dalu ma damay liggéey. maa ngi fii damay liggéey. man dama am jot. yàlla na ci yàlla saxal. damay liggéey. waaw jéeg gi lu mu xewle. kër Baye Cheikh Ndiaye. ñoo xaama ñoo xool ko xam bàyyi li bés ba ñoo xool ko. jéeg gi lu mu xewle. laa ilaha illallah. adduna léegi jeex na
léegi dégg moo gaaw gone dara dalu ko woon léegi lañ ma ko tàgge. xanaa ab jéeg la. jéeg bu ndaw digg naa tànk yi doon métti doom ak biir bi ak digg gannaaw bi ak ŋaam yi ak bopp bi ak tànk yi digg naa danaa dox ba ci yàgg sax muy miir daanu waaye dara dalu ko woon. Jóob yow xam nga kañ ngay bàyyi jéeg ji. kii kay buñ ko sarxalee ba pare ma bàyyi jéeg ji àdduna du dara. laa ilaha illallah. football bi ñaata la. xanaa kon Royal daa toog seen kaw. waaw. baaxut bul dóor. jéeg ji de tey am nañ xew. naaf jot na xawma waaye fii laa jógee nii dajeeg benn booy la ma wax naqari na ma doon waaye damaa xam ne nag dëgg la mu ne ma sa papa dafa ñaaw mu xool ba xam ne dëgg la nag noonu maa doon xeex ak moom sax waaye damaa xam ne dëgg la moo tax inaa waxatuma ci mu leen la sa pap dafa ñaaw waaye nag loolu jërul kaas ndax den bu gàtt gën naqam neen mum réew loolu moom jërul sax nga fi naqarloog yooyu noonu moom jërul naqar ñan dem gontu ji man kay waxatuma ñaawaay bi waaye ku fi yor genn bu gàtt yo gen bu gàtt gën naqam neen laa wax maanaam ñaaw a gën dee te gen bu gàtt gën naqam neen waaw maa sa morom mooy wax ay genn bu gàtt yow damaa yor genn bu gàtt ma nga may loolu olof a koy wax papa loolu waxi olof la rek man ngay jàkkaar naan ma ay genn bu gàtt ah loolu de waxi olof la moom papa olof a koy wax mu olof xam nga ne yow doo tekki ñu wax sa baay daa ñaaw ci àll ba nga ñëw ba fii fajoo sama naqar xanaa naan ma genn bu gàtt